borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaat. mu ngoog gars yi comme ñu ngeen jàkkaarloog moom rek yaakaar naa ne war ngeen ko xàmmee bu baax a baax ndax yàgg nay def yu ñu mel yàgg nay def yu baax yi tey ñu seet si woon ko fas yéene waxtaan ak moom ci yenn ay feebar waaye itam di waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité Sénégal te ku wax actualité xam ne coupe du monde bi dafa dominé bu baax a baax a baax balaa ñu ciy sori dañuy yem ci feebar yi nga xam ne jamono ji xaw naa sonal askan wi mu am ci solution yi fas yéene waxtaan ak moom mu génn ci loo xam ne dina nekk luy baax bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dimbalee ngeen daj ci vidéo bi sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu yéen waa média bu yéen waa Sénégal Média di leen wax fi seen kër la di rafetlu invitation bi di leen wax bisimilah. macha allah gis nga nii lay demee saa su nekk sëñ bi problème mu ethnie nekk loo xam ne lakkal na lool Sénégal boo ñu ko mënoon a gën a détaillé pour nit ki nga xam ne dal na ko moom mu xam lii mooy lan dina baax. waaw feebar hernie moom day gaaw nit ñi di ko faral di opérer te buñ ko opérer ñaaree mu dikkaat ñu gis ne dafa am ay xeetu hernie am na hernie boo xam ne day nekk ci biiru nit ki ko defee nekk bul foofu parfois day mel ni comme ngelaw comme biir bu jël ngelaw ni muy def bu ko defee du tuxu ci biir bi parfois mu wàcc lu mais dem ba ci naq bi parfois mu yéeg dem ci wet yi di def noonu daal bu ko defee loolu ngelaw la buy nekk ci biiru nit ki ndax dafa am ñaari organes yoo xam ne dañu duggante bu ñu duggante loolu mooy hernie loolu lay tekki bu ko defee nag ñaare biñ ciy leeral mooy bi dem ci biir bu yàggee mu dem ci naq bu yàggee mu dem ci xuuru nit ki ak beneen bi nga xam ne moom hernie discale la inguinale mooy bi ma njëkk a wax discale mooy bi nekk ci ndigg nit ki ñaar yëpp dañ ko fi traité incha allah bu mu wér bu ko defee nag am na ñoo xam ne dañ koy amee fekk eggul ci phase finale ndax phase finale mooy bu demee ba xuuru nit ki dem ba wàcc ba nga xam ne léegi day gis mbàqi sax day wàcc foofu bu defee yooyu bu xasee egg foofu loolu opération moom moo koy mën a traité waaye su àggul ci dem ba àgg phase finale nit ki ñëw si ñun traitement bi ñu koy jox day delloo feebar ba mu deñ waaw ndax boobaa du jar nit ki di ko opéré wala daal yu mel noonu. fii traitement bi ay ñaata fan lay mën a dundee lu yàgg la wala loo xam ne du yàgg. déet hernie day ñoo xamante ne ci 2 semaines dañ leen jox garab ñu wér gis ñoo xam ne ci 3 semaines am ñoo xam ne ci weer. moo di borom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaat.